xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. le 23 janvier bi ñu génn daa amoon ay jàppante yu tar yu jaaroon ci diggante police nationale ak ñu dëkkee ca Agnam di fi nga xam ne foofee la Farba Ngom di yeewoo. li ni mel lu ko sababoon nag moom mooy que ne ci bés boobee lañ muri woon malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom ci biir assemblée nationale te loolee moom moo sababoon ay ndaw yu fa doon yeewoo génnoon ci route nationale 2 bi di daan amal ay manifestation yu métti ay jàmmaarloo daal di ci jaar ci diggante ñoom ak woy takk der yi fa nekkoon. ci jàmmaarloo yu taratar yooyee jaaroon ci diggante jeunes yi yeewoo ca Agnam ak takk der yi nag jotoon nañ cee teg loxo lu tolloog 13 jeunes yu yeewu foofee ca Agnam. waaye si li ni mel ginnaaw ba waa police nationale di daan amal enquête préliminaire yi si 13 jeunes yooyee ñu jàppoon na bàyyi woon nañ ci fukk yëpp ñu daal di dem ñibbi. ñett yi sa desoon nag te ñu doon uyoo ci turu Abdoulaye Bari Abdoulaye Diallo ak Amdi Dia ñooñee ginnaaw bañ leen toppee participation à des manifestations non autorisées, endommagement à des biens appartenant à autrui, entrave à la libre circulation, violence ak rassemblement illicite ñooñee démb lañ leen doon àtte ci réew mii di Sénégal. si li ni mel nag kii di Abdoulaye Diallo Abdoulaye Bari ak Amdi Dia ñoom ne ñëwuñu woon pour manifester waaye dañoo doon romb rek police nationale daal di leen di jàppale waaye ñoom ne manifestation taxu leen woon a jóg. kàddu yooyu ñett ñooñu yëkkati woon nag yeyul woon procureur de la république bi nga xam ne moom sàkkute fam jëmale woon ci juge bu leen di àtte moom mooy que ne ñu daal di jël atu kaso yi nga xam ne ñetti weer yi ñetti ñooñu ñëpp dinañ ko daal di tëdd ci kaso bi nee nañ jël li ni mel daal di koy teg seen ndodd bu ko defee beneen yoonee buñ gisatee ñuy taal wala ñuy manifester duñ ko daal di fekkee. si li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi daal dinay dàq délivrer bi maanaam bés bu mu ko war a àttee ba le 6 février 2024 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.